asalaamaaleykum waa Sénégal nuyu naa leen góor ak jigéen mag ak ndaw kilifa diine kilifa aada nuyu naa ñëpp rek di leen wax ne leen ñëwaat naa ci seen Yelli TV Yelli TV nag dama bëgg ngeen di commentaire di abonné di tontu ci laaj yi may laaj di leen wax ne leen nag ñëwaat naa tey yéen suivre seen émission li xew si jamono tey nag ma indi loolu leen thème bi nag tey ci kujje lay wax tey léegi dangay nekk ak sa morom ci kër gi ngeen bokk benn jëkkër ay wujju ngeen daal waaye du ngeen laale ngeen mel ni rek ay safara ak caas te bu njëkk mag ñi daawuñu wujjee woon noonu dañoo nekkoon benn mel ne mag ak rak mais jamono ji léegi wujju daal mooy loolu kenn bëggu sa morom ku ci sa morom aaye yow daal doo fa lekke dangay beru di tëj sa néeg yow daal bu aye dem nga sa kër yaay nga ne doo lekk ci lekkam beru ràññale njaboot gi ràññale kopp yeeg palaat yeeg yëpp nga ràññale te loolu tamit nekkul lu baax xaajaloo baaxul bu ngeen mënta nekk si jàmm kenn ku ne toog sa néeg moo gën xaajaloo bi waaye su toggee doo lekk yow tamit soo toggee du lekk góor gi nag amul problème waaye moom benn nopp la su liggéeyee ngeen li ci kër gi di faari ko saagante xuloo xeex kenn ku si nekk di wax sa morom lu ñaaw wujju du dara lu dul bokk wërsëg su ngeen dalalee seen xel yaatal seen xol dangeen mën a bokk si li ngeen nekk waaye bu fekkee kii day bañ morom ma kii bañ morom ma mook zéro yam njaboot gi nag ñoom ñëpp a yam parce que ñoo bokk benn papa kenn mënu ci dara mais njaboot gi sax day dem ba bokk ci kujje gi kenn ku si ne dangay défendre sa yaay ñoom ñaari xale yi ñu waroon a mànkoo war a dimbale seen yaay pour mën leen a jubale sax xale yi defuñ ko ndax dama daan dégg ñu naan pusa xawma dëgg pusa la mag da koy for xale da koy for mais xale léegi dañuy yàq waaye duñ defar am na nag ñuy defar ñu gën a jaxase bu yaayam xuloowee mu jàppale ko kéetim bu yaayam xuloowee mu jàppale ko léegi dem nañ ba xuloo bi ëpp loxo aaw bi daa dem ci benn marabu ne ko damaa bëggoon nag tey kii nga xam ne moo di sama wujj ca kër gi nga dëddaleel ma ak boroom kër gi ba boroom kër gi du ko mën a teg bët sax wala mu xool jabootam dégg bu ko waxee loolu nag marabu bi ne ko ma ne sama liggéey lu ma si def rek day jàpp te loolu rek nga bëgg mu ne ko waaw mu ne ko boo ma fayee temps ma defal la ko mu ne ko kon sëñ bi dinaa la fay ba duubale la mu ne ko kooku de danaa ko dëddaleeg boroom këram waaw dootul am jàmm dafay liggéey bi di commencé di tàmbali ñaareel bi moom it dem ci marabu bi ne ko yow de gañe nan la mënatoo fee am dara pour l'instant kooku jiitu na la mystique daal ëpp na la demal nga toog rek jàpp ci yàlla ñaareel bi ñëw di jooy di mer léegi jëkkër ji day ñëw xool kii bëgg koo gis njaboot gi mu leen di jànni gëdd fii du ko xool du ko xam si lu mu ne te indi ko ci kër gi loolu tamit muy lu ñaaw nga jël doomu jàmbur yàqate ko ba mu yàqate ko loolu baaxul bu ngeen ko mënee bàyyi ngeen bàyyi ko jëkkër sang la waaye yow tamit su ngeen baaxee seen jëkkër lu mu wuti dina ko am kër gi kenn mënatu fee ñëw ndax ñaar ñi nga xam ne dañoo meroo muy wujju ak wujjam bu kër gi neexee ñu juboo dara jàmm dafay am rek waaye bu noonoowee doo gis kenn te sa jëkkër lu mu wuti du ko am loolu tamit baaxul invité leen loolu baaxul histoire baaxul luy jàmmal kër gi nag mooy gën lu koy def ay ba loolu weesoo aw bi daal di gañe mystique ñaareel bi moom it mu ngi jooy ci néegam xolam na xari na mu wax doom ji ne ko man sa papa faaleetu ma xamatul maay kan lii daal lu ma jaaxal la te marabu bi nee na ma kii dalaa gañ ci mystique xale bi ne ko yaay bu la gañee si mystique nga def ko musiba yaay xanaa doo jigéen kon moom man de yaay boo waxul si li ma wax ci daal di jaxas xam nga saytaane moom xul dëgg waaye yàq na xel léegi ki nga xam ne mooy aaw bi doom bu jigéen bi moom it commencé di naqaral xale bi nga xam ne papaam xoolatu ko xam nga loolu tamit baaxul loolu baaxul day ñeññiloo nit loolu salte la baaxul baleen ko wujju du dara bopp wërsëg rek la ñoo ko bokk dégg léegi nag ñaareel bi mer na xolam tàng na mu daal di dem ba baxal ndox ba mu bax fekk aaw bi toog ci saalam mu sotti ko bi mu ko sottee foofu def na ne mu kiris kee yuux doomi aaw bi yuux papa sama yaay sooda nan ku ko soode ma tànt mu daal di ne moom da leen di laaj ndax day dem ci yoon wala da leen di fase ñoom ñaar ñëpp wala lan lay def moom man sama xalaat ba gàtt leen rek la
mu yóbbu leen ci yoon régler leen waaye bu mu leen fase ndax bu leen yóbbee si yoon sax yoon mën na leen a régler foofu laa yem ak yéen nag ci thème bi tey waaye ku ci am sa xalaat rek nga wax ko wa salaam fii rek lay xewee nag ci télé bi Yelli TV merci beaucoup